lii sëriñ Moussa Ka dafa tàmbali ci barsan bi nga xam ne lépp luy doxee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak la ko jiitu ak imaamam ak lu tax ñu bind leer gaag lu tax ñu bind julli ga ma ngi ci képp kuy gàmmar loo ci seetloo ci téere bu mën di doon boo dikkee lii sëriñ Moussa Ka wax ci barsan firi ko ci wolof dolli ci yi nga xam ne da koo jële ci yeneen téere yëpp dana ñëw ci tërjumaan ji ba mu dikkee sëñ Moussa Ka dafa wax lii ne a'uuzu billahi min shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa inni u'iizuha bika wa durriyataha min ash-shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina muhammadin wa sallama tasliman awnaka ya mu'inu wa bika nasta'iinu haasa mawlidu nabiyyil Mustafa sallallahu alayhi allah kama stafa nasamahu Musa al-Kalim wa huwa xaadimul xadim radi anhu llahu al-baaxi al-xadim ridan ma ahlihi dunya wa oxra yadum wa huwa Musa ibnu Cheikh Ousmane Ka xafara allahu lahuma bi jaahi xayri bani mudrika mu ne lii day juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëriñ waxtaane ki ko def nag mooy Serigne Moussa Ka waajuram tudd Sëñ Ousmane Ka yàlla na yàlla jéggal Sëñ Moussa Ka jéggal Sëñ Ousmane Ka loolu la wax mu ne a'uuzu billahi bismillahi inna waliyallahu hasbiyallahu yaa ayyuhal lazina aamanu ittaqullaha wa dharu ma baqiya mina riba in kuntum mu'minin yaa ayyuhal lazina aamanu ittaqullaha haqqa tuqaatihi wa la tamuutunna illa wa antum muslimun yaa ayyuhal lazina aamanu kunu ansaara lillah yaa ayyuhal lazina aamanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi wasila wa jaahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun yaa ayyuhal lazina aamanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa ma akhrajna lakum min al-ardi assalaamu aleykum bismillah mu ne wa mimma akhrajna lakum min al-ard wassalaamu aleykum waaw bismillah bismi ilahi al-azim saniya allahu qad ibtadatu bi dasmi durriya allahu mu ne maa ngi tàmbali ci yàlla mi buur bu màgg ba ci woy woo xam ne dana rafet mel wurus durun yuddi judoodul Mustafa wa umu roho wa mawliduhul muxtaari allahu mooy feeñal nag maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak gane addunaam kon xifoo li mati rasulillahi wastami'u wa ansitoo yaa mala lil xaqi allahu taxaw leen waay déglu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ngeen di cell yéen mbooloo mi ngeen déglu ma aywa mu ne jóg leen taxaw déglu lii may wax muhammaduna min mawlidil arabil mansuri allahu mawlid ya gaa ya wesar laay way mbirum wala fal ndax yenn jaahili xam max naa yàllaahu damay xamal gaa yi mawlid damay xamal gaa yi daa mawlid lu tax ñu sawar ndax yàlla fuñ toll naa yàllaahu yàllaahu manoon na maa way yaaram waaye kon ku xamul xamti lu tax tagg yoneen war na yàllaahu xam yàlla xam fa mu teg yoneen ba war na ku ne ku leen xamul yàlla bun xam kooka yàllaahu danaa fi way turi maamam ma xawaariqihim ak muhjisaat ya mu daa def booba yàllaahu min fay di bahril manaawi yaa na diimu lanaa xaraftu sa nasmi fil mansuuri yàllaahu mën na ci géeju bu ñuy wax bahril manaawi ci la tànk ak dafa am nasmu way wuñu way ci min fay di bahril manaawi ci manaawi daam ko woyan way téere bu tudd manaawi ak benn bu tudd lu mu defee sar ci ñaa ci jë wala mawlidu dur ak mawlidu dur am na bu ko tudd wal baran yu laa njëkk a way booleeg manaawi yu wal barsan ji yàllaahu kon day ñeenti téere yoo xam ne moo la jël li tax mu jël ñeenti téere ne moo lay leeral ngir am na ay xisa yu ñëw fii te fee dafa ñëw moo tax ma boolaate seen mawlidu yàllaahu kon ñeenti téere yi la woy kon bu jàpp ne barsan rek la am na yeneen téere yi ci bokk
وعطرنا ضريح المصطفى كرما دهر بعرف سسي منك يا الله وسلين بتسليم عليه به ورويه الروح بريحان يا الله محمد الخير خلق الله في أبد يا الله صل عليه الدهر يا الله لولاه ما كان ملك الله منتصما دنيا وأخرى من الأسمان يا الله قد كان نورا ولا لوح ولا قلم ولا سماء مع الأملاك يا الله من بدي كون ينتبه صلى الله عليه وسلم دي nguuru yàlla gi du nosu addina du am àllaaxira du am jamono du am ak leer du am lawhul mahfuus du am kalima yàlla gu du am asamaan du am malaaka yi duñu am bu du ko nag yonent bi yëmul foofu de wala jinaanun wala naaru jahimi wala arsun wa fursun mahal anhaari yallahu mu ne ajjana du am sawar du am aras du am wala nujumun wala samsun wala xamarun wala sahabun mahal amtaari yallahu biddiw du am jant bi du am weer du am bu du ko nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala jibalun wala barrun wala sajarun wala riyahun jarat fi sahli yallahu mu ne bu fekkoon loolu amul dëj du am jiir du am garab du am ngelaw du am wala dawaabun wala insun wala malakun wal jinnu wal waxsu wal ahjaaru yallahu daaba du am nit du am malaaka du am jinni du am njaay àll du am doj yi duñu am fal kullu min nuurihi rahmaanu awjadahu lawlaahu ma kaanatil afaaxu yallahu lépp li ma la wax nag yàlla nga ko amale ci kattanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dul ko ne moom kat dara du am kon gox yi du am dëkk yi du am dara du am musjaa anal mustafa baana al amaanu lana wal kainaatu min al anwaari yallahu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikkee nag la kóolute am liñ bind am leer yi am kon nag yaa mawlid al mustafa hayyata mijatana asxaytana min uyunin minka yallahu kon de yow juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne yaa yëngal suñu yëg-yëg yaa nu màndal ndoxum méngat yaa mawlid al mustafa sarafta mismaana bi shikri xayral baraya dahri yallahu yow mi nga xam ne yow sa gane adduna yaa déggal suñu nopp nag ngeen ji sikkar yaa mawlid al mustafa farajta korbatana kasawtana xilxatal anwaari yallahu yow mi nga xam ne yaa nu wuñu suñu njàqare yaa nu muur mbalaanum leer yaa rabbi suñu borom affan maa ngi sàkku njëggal bi jaahil Mustafa ci daraja yonent bi karaman ka daji tedd wasturta nga suturaal xuyoo bi samay ayib fi daare ni ci ñaari kër yallahu yallahu wa attiran na darihal Mustafa karaman dahran bi harfin sasi minka yallahu wa salliyana bi taslimin hallihi bihi wa rawihi ruuxa bi rayhaani yallahu mu mel na yàlla si Musaa Ka ne ko waaw kii nga xam ne moo tax ñu bind ñëpp moom kon moom bu ko yàlla bëgg bind nu mu def mu daane la aw kay lama arada illahu alharsi malikuna takwina noora rasulillahi yàlla mu ne bi suñu borom bëggee amal leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takwina noori rasulillahi yàlla rasulillahi yàlla léeg-léeg bindkat bi nag day am lu bind waaye xam naa ni mu daaf takwina noora rasulillahi la war nekk waaw kon waaye nag ni mu ko bindee bu fekkee ne léeg-léeg yàq da ci ama topp ko ca man na maa yóbbaale waaye nag da ko war a laaf xam naa ne mu ne bi yàlla bëggee bind ni li kat leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu bëgg ko bind lu mu def xalaqa dawhan fa sammaha bi qudratihi sajaratal xuldi wal yaqini yàllaahu mu ne bi yàlla bëggee bind leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa bind ak garab ak ndànjamtaan mooy garab ndànjamtaan garab gu mag a mag la bind keroog ba yàlla amal leer ak muhammaduna la bind ndànjaama guy sabal fa yàllaahu ñeneenti wànqaas la am dëndëm ba moo gën a yaa téeméeri addina cey seddam nga yàllaahu garab gi daal bi ko bindee wànqaas yi am ñeenti wànqaas dënd bi moo gën a yaatu téeméeri addina mu bind leer ga ci kiiraayul wurus la ko def meloo janaaw la misaaloo foofa yàllaahu sabal na foofee juróom-ñaar fukki junni bi hat ca kaw garab ga bi ismillahi yàllaahu bur yàlla jox ko fa miraatul xayaati mu yor ba leer ga seetoo ba gis boppam fa yàllaahu baatin ba daldi sujjóot ngir kersa dellu taxaw juróomi yoon ñu dogal fag julli yàllaahu buñ sàbbalee juróomi yoon nag
loolu tax ñu doon foofu juróomi julli waaye ni juróomi julli yi nag la bëgg a leeral bañ ko daan dogal ak la ca xew suñu musaako moom lay leeral mu ne juróomi julli yi moo tax deesu leen mën a ba ngir moom la njëkk a liggéeyloo rooga yàllaahu min nuur rabbil wara anwaaruhu xuliqat qabla al xalaayiqi fil marwi yàllaahu anwaaru ashaabihi min nuurihi xuliqat wal anbiya wa jamihi rusuli yàllaahu leeram nga jaamu na leer ak rabbahu di ko wër lu mat bi xamsiina alfil aami yàllaahu bur yàlla daal di digal leer yooyu yëpp ñu wër ngir jaamu leerug rasulullahi yàllaahu taafa wa taafoo bi isnillahi ñëpp nga naa subhaana xaaliqi hasa nuur yàllaahu ñuy wër di wër alfil aami mbaalu ko ful bilhamdi wa shukri wa tasbihi yàllaahu bur yàlla xool leer ga muy lox far ba jàq ba sab di toqi xayaa an minhu yàllaahu ñeneenti toqin ya jiitooy Babacar Omar Ousmane suma Aliyun wóor na yàllaahu ñeent toq yi mu njëkk toq mooy Ababacar Omar Ousmane Aliyu buur dellu bindaal ca toqin yooya woon ca la sal malaaka yaag xarasa kursi yàllaahu wal anbiya wa jami rusuli wal kurama wal lawhi wal qalamil mahfuus yàllaahu buur yàlla naa xalimaam googee bindal ma ca kun maakaana aw sa yakunu dahra yàllaahu mu ne ko la war nekk ak liñ nekkoon lépp bindal ma ko ci mu naa ko man ana lan laay njëkk bind bu wér yaa rabbi yaa xaaliqal asyaa yàllaahu mu naa ko an laa ilaha la sharika lahu illa al ilahu wahidan doy na yàllaahu muhammadun xayri xalqillahi fi abadin salla alayhi ilahul xalqi yàllaahu sunu borom ne ko bindal ni laa ilaha illa muhammadu rasulullah moo ngi njëkk a bind xalima nga nag sunu borom ba yàlla tuddee rasulullahi ahmadana mu tiit ba xar daal di sujjóot foofa yàllaahu gis nga xalima gi sax moom dafa tiit ba xar mi defe ne ñuy dégg tur yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ji jote sax dañu koy teg waaye lu ko dégg da ngay tiit ngir kattan nga sujjóot na téeméeri at foofee yu mat soog a jóg màggal muhammadu ak xeetam wa yàllaahu mu bind àjjana ak xéewal yu rëy yama yor wal xóoru wa dóoru wal bildaanu yàllaahu bind na jaanama ak tàngoor wa bind na jaanama ak tàngoor wu rëy wa mu yor ak tiis ya ak jiit ya ak jaanama yàllaahu yàllaa nga naan xalimaam googee bindal duma far markeel ma ummatu ulul asmi yàllaahu neel ummatul Mustafa ñooy xeetu musnibatun yàllaa di rabbun xafoorun wóor na yàllaahu mu ne ko bindal di kat xeetu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ñoom kat ñooy ay may kat waaye nag man maay jéggal kat kon gis ne li mu def yaa ummatul Mustafa ustum bihi sarafan walam yajus saaka laa insun wala jaanu mu ne ko kat yéen xeetu Mustafa yonent sallallahu alayhi wa sallam xam leen ni kat am ngeen tedd nga joo xamante ni nit amu ko jinne amu ko fantu moo xayru xawmil anbiya yi wajaa mubasharan min kalaamillahi qur'aanu bég leen yéen ñi gën ci nit ñi yéen am yonent bi gën ci yonent yi te bu dikkee mooy bégal nit ñëpp ndax dana indil téere bu ñuy alquran waxatiran na dareexal Mustafa karaman dëhëran bi harfin fasiyin min kay allahu wa salliyanna bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruuxa bi rayhani allahu déglul ñeneenteelu kii waayam cër yooyu xaras ak kursi yooyu malakootillahi allahu xijaabu rahmatihi mooy yërmandeem jama yor saxal na fa tisatu alaafin fa yallahu moo li ba nee lam fa daa jaamoo ci làmmiñu kun subhaana rabbin raufin rahimillahu leeru hijaabu saadatin asal la ca teg mooy tax xeetu yenneen foofa yàllaahu lu mat juróom-ñetti junniy xet yu mat la fa am di jaamu rabbul wara bil xaali yàllaahu moo li ba ne lam fa daa jaamoo ci làmmiñu kun subhaana man laa yasaalu dahra yàllaahu déglul hijaabu karamatin ma wax ko nga xam moo yor karaamay rasulullahi yàllaahu yeneen ba safatu alaafin yu mat la fa xam
ci xat di jaamu boromam wóor na yàllaahu mawlid ba ne lam fa daa jaamoo ci lamiñu kun subhaana rabbin hakimin sama yàllaahu hijaabu manzilatin yeneen ba soxna fa kem limub juróom benn junni xat fa yàllaahu mawlid ba ne lam fa daa jaamoo ci lamiñu kun subhaana sil mulki wal amlaaki yàllaahu yeneen hijaabu hidayatin hasal la ca teg mooy jubu xeeti yonneen foofa yàllaahu juróomi junni la am foofee ci at yi ma xam di jaamu xaaliqi nuuril arshi allahu mawlid ba ne lam fa daa jaamoo ci lamiñu kun subhaana sil arshi wal kursi yàllaahu yeneen hijaabu nubuwatin la tabbi këram mooy pay ba yor mbooti yonneen foofa yàllaahu ñeneen fi junni la am foofee ci at yi ma xam di jaamu buur yàlla leer yay jolli yàllaahu mawlid ba ne lam fa daa jaamoo ci lamiñu kun subhanahu bihamdillahi yàllaahu hijaabu rifatihi al ulya danaa la ko wax njool màgg xuus na ko jël xarbaax ya yàllaahu yeneen ba sax na fa ci xat ñetti junni yu mat buur yàlla yokkal ko fay maqaama yàllaahu mawlid ba ne lam fa daa jaamoo ci lamiñu kun subhanahu al malikul quddus yàllaahu hijaabu taaxati rabbil arsi moom la ca teg mooy pays ba yor ruuy mooy pays ba ruuya di toppantee fa yàllaahu yeneen ba jamono foofee ñaari junni bi at buur yàlla nangul xeet wa yàllaahu mawlid ba ne lam fa daa jaamoo ci lamiñu kun subhaana rabbin qadimin daaimillahu ci biir hijaabu safaahatin la xam yi le hat di ram xeet wi ci baatin wóor na yàllaahu yeneen ba sax na junniy hat bilaa kasibin yeneen ba sax na fa junniy hat bilaa kasibin bi isni rabbil waral maabudi yàllaahu mawlid ba ne lam fa daa jaamoo ci lamiñu kun subhanahu al malikul maabudi yàllaahu kiiraayi mawlidihi al bar'iyu fii la ñu yem kiiraayi xayral baraaya jeex kiiraayi xayral wara jeextil fa yàllaahu kiiraay ni foofu la yem waaye kiiraay yonent bi sallallahu alayhi wasallam du jeex waxtirano dara al mustafa karaman dahran bi harfin sasiyi min ka yàllaahu wa salliyanna bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruuha bi rayhaani yàllaahu boo léegi ñu dikkale na ci li nga xam ne mooy demi li yoo tax a jóg muy waxtaanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lii moom ay jaar-jaaram la ak xeet yi nga xam ne ni ay kiiraay ak ci jàggaleem rek la ci doon wax kon bu saa jàmm ñu dugg ci téere bi déglul ñeneen teelu kiiraayam cëre yu xaras ak kursi yoog malakootillahi yàllaahu hijaabu rahmatihi mooy yërmandeem jama yor saxal na fa tisatu alaafin fa yàllaahu mawlid ba ne lam fa daa jaamoo ci lamiñu kun subhaana rabbin raufin rahimillahu leeru hijaabu saadatin asal la ca teg mooy texe xeetu yenneen foofa yàllaahu lu mat juróom-ñetti junniy xet yi mat dafa am di jaamu rabbul wara bil xaali yàllaahu mawlid ba ne lam fa daa jaamoo ci lamiñu kun subhaana man laa yasaalu dahra yàllaahu déglul hijaabu karamatin ma wax ko nga xam moo yor karaamay rasulillahi yàllaahu yeneen ba safatu alaafin yu mat la fa xam ci xat di jaamu boromam wóor na yàllaahu mawlid ba ne lam fa daa jaamoo ci lamiñu kun subhaana rabbin hakimin sama yàllaahu hijaabu manzilatin yeneen ba soxna fa kem limub juróom benn junni xat fa yàllaahu mawlid ba ne lam fa daa jaamoo ci lamiñu kun subhaana sil mulki wal amlaaki yàllaahu yeneen hijaabu hidayatin hasal la ca teg mooy jubu xeeti yonneen foofa yàllaahu juróomi junni la am foofee ci at yi ma xam di jaamu xaaliqi nuuril arshi allahu mawlid ba ne lam fa daa jaamoo ci lamiñu kun subhaana sil arshi wal kursi yàllaahu yeneen hijaabu nubuwatin la tabbi këram mooy pay ba yor mbooti yonneen foofa yàllaahu ñeneen fi junni la am foofee ci at yi ma xam di jaamu buur yàlla leer yay jolli yàllaahu mawlid ba ne lam fa daa jaamoo ci lamiñu kun subhanahu bihamdillahi yàllaahu hijaabu rifatihi al ulya danaa la ko wax njool màgg xuus na ko jël xarbaax ya yàllaahu yeneen ba sax na fa ci xat ñetti junni yu mat buur yàlla yokkal ko fay maqaama yàllaahu mawlid ba ne lam fa daa jaamoo ci lamiñu kun
subhanahu al malikul quddus yallahu hijaabu taahati rabbil arsi moom la ca teg mooy pays ba yor rooyi mooy pays ba rooya di toppante fa yallahu yeneen ba jamono foofee ñaari junni bi at buur yàlla nangul xeet wa yallahu mawlid ba ne lam fa daa jaamoo ci lamiñu kun subhana rabbin qadimin daimillahu ci biir hijaabu safahatin la xam yi le hat di ram xeet wi ci baatin wóor na yàllaahu yeneen ba sax na junniy hat bilaa kasibin yeneen ba sax na fa junniy hat bilaa kasibin bi isni rabbil waral maabudi yàllaahu mawlid ba ne lam fa daa jaamoo ci lamiñu kun subhanahu al malikul maabudi yàllaahu kiiraayi mawlidihi al bar'iyu fii la ñu yem kiiraayi xayral baraaya jeexti kiiraayi xayral waraa jeextil fa yàllaahu kiiraay ne foofu la yem waaye kiiraay yonent bi sallallahu alayhi wasallam du jeex waxtiran na daray al Mustafa karaman dahran bi harfin sasiyi min ka yàllaahu wa salliyanna bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruuha bi rayhaani yàllaahu boo liggéey ñu dikkale na ci li nga xam ne mooy demi li yoo tax a jóg muy waxtaanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lii moom ay jaar-jaaram la ak xeet yi nga xam ne ni ay kiiraay ak ci jàggale rek la si leen wax kon bu saa jàmm ñu dugg ci téere bi